Niane TV, votre nouvelle chaîne de télévision. ñu lay ñaan bés abonné activé cloche de notification bi aimé vidéo bi ñu lay ñaan ngeen aimé ko partagé ko ci yenn ba beneen vidéo bu am incha allah ngeen jot ci képp ku ñu soxla rek mën nga ñu woo si ñaari numéro yi ak si wala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jiite si ziar bi sang ñaan li nga xamante ni si moom laa gis koo xamante ni si moo dond yontu yàlla Suleymaan si nguur dond ko si ak wilaaya ak yonent waaye ci moom laa mës a gisee buur boo xam si ñaka war a jaamu da leen di formé ñu doon ay buur si moom laa ko gis si sang ñaan laa ko gis buur boo xamante ne si ñaka war a jaamu moom sang ñaan daf leen di formé def ci ñoom ñu doon ay buur si sang ñaan laa ko gis kon ñu ngi koy sant bu wér di wax ni démb mooy tey ndax yont yàlla Musaa démb laata muy juddu Firawna doon koo xamal ni dana am ku juddu ci at mi koo xam ne si góor lay doon te bu ñëwee kooku mën naa foli sa nguur gi Firawna santaane ni ku juddu doon góor nañ ko rendi waaye bu yontu yàlla Musaa juddoo yàlla dafa tegtal yaayam mu jël yontu yàlla Musaa def ko ci bërëb def ko ci ndox mi bi mu traversé ba soxna Firawna di doxantu dégg xale bi jooy muy wër kii jooy fan la fekk ko ci diggante ndox mi ak garab yi mu ni Muusaa ni muu gi di maawu di ndox saa gi di sajaratu di garab mu ni ndox ak garab daat koy yëkkati tudd ko Muusaa waaye dégg leen Cheikh Moussa bi muy wër xutbu zamaan ba listixaar ko bi mu rañaanee lan la ko yàlla wan mun da ko yàlla da ko wan ndox moo xam si ay garab ñoo ko wër ay xale di jafoo kon nga xam ni Cheikh Moussa bi ngi leen di bëgg a fàttali ni moom la woon démb moom la tey yontu yàlla Moussa danaan dégg kàddug yàlla di ñëw nettali kàddug yi nga xam ne moom la waroon kàddug yàlla ba jaam nañu ko yow Moussa laa tumu ne ko xataa nara lay jëhërën Moussa mu ñu laa gëm mukk loolu danga ñoo wanu yàlla ba ñu gis ko Moussa wut rendez-vous wax ak yàlla ba mu ñëwee ñii ni gis na ko ñii ni gisu ko moom mu ni gis na ko Moussa naka yàlla ganalee woon muy ndox mi ak garab yi loolu la ko yàlla defal li nga xam ne moo di këccu ak ijaaba ndax yàlla moo ni ko jëlal sa yat wii boo jëlee yat bii boo loo ci wax rek man danaa la ko nangul waaye Moussa ba muy jeexantal ak Firawna fan la ko labal ci ndox ma la ko labal te ba mu koy labal yat la ko labale te yat boobu cosaanam garab la te ndox moomu ak garab googu nga xam ni mooy yat bi du cosaanam boo leen boolee ba tey mooy Moussa moomu demoon na ba ñaan yàlla ni ko yow yàlla damaa bëgg nga defal ma Aaroona mi ab yonent yàlla ci boppam yonent yàlla Moussa moo ñaan yàlla yonent boo xam daa am maqaamay wax yàlla mi ko yónni ni ko damaa bëgg nga defal ma kii yonent yàlla nangul ko loolu jël Aaroona dafa ko yonent yàlla Moussa ñëwaat fii di Cheikh Moussa Cissé daani yow Cheikh Souley demal waa mu daal ñi leen yow yonent nga fii da doon ñaan yàlla defal ko yonent Aaroona fii nag daa indaale sañ-sañ bi ni ko yow yonent nga da koo tappal sax nga ñaan di ko yonent nga loolu la ko tappal di ko demal waa mu daal nga ni ko gan leen yonent nga loolu ma gëm ko loolu la ci dond gëm doonu Suleymaan ndax nee na Suleymaan danaan wax ak picc yi di wax ak garab yi di wax ak lépp ñun de toog nan ba tey ay picc dugg sab si bërëb ba nekk ak sangañaan dégg ni picc yi lii naan ma wax te bala ñoo jóge si bërëb ba lam ni picc yi ñoo ko wax loolu dañ ciy teg suñu bët kon nga xam ne moom yonent la si ki sàkkawul ak yonentam di wax ni sangañaan lim nu indil
xam-xam bii sang ñaan lim nu jox ku ko amul amagoo diine ku ko amul diine boo dee yàlla lakk la yàlla moo wax si alquran ni wa man yabtaxi xayra islaama diinan falam yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina xaasiriin inna diina inda llaahi islaam mu ni àllaaxira ku ko indi leneen lu dul diine islaam doo fayeeku ku indi leneen lu dul loolu perte nga ndax diine ca yàlla mooy islaam du yàllaa ko wax léegi yàlla indi la suuratu faatiha ngay julli tari faatiha ba si iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iinu yow yàlla yow mii rek yaa jara jaamu waaye yow rek yaa ñuy dimbali si sunu jaamu si yow nañu dimbali ko yàlla ndimbal de waaye déglul fa la yàlla tontoo sa ndimbal googu nga doon laaj sa faatiha te faatiha mooy fat ko du ubbi ko faatiha mooy fat ko mooy ubbi ko nga ñaan yàlla ne ko iyaaka na'budu yow mii ma jàkkaar lool ndax nee na keef gi damirul mu xaatab la yow mii ma jàkkaar lool yaa jara jaamu waaye yaa may dimbali léegi nag mu tontu la xam nga fan la tontoo mu ne isaa jaa bu fekkee dikkal na la nasrullahi ndimbalal yàlla ba nga doon wàcc laaj sa faatiha wan fat ko daf lay ubbi moom yàlla war a ayta naasa ñi gis ñooñu nag yaddu xuloonu ñiy doog a dugg fii diini laay si diina yàlla ji kon ndekete ndimbalal yàlla nga doon laaj sa sóoratu faatiha naa ko yaa jara jaamu waaye yaa may dimbali yàlla ni la bu fekkee ndimbalal yàlla dikkal na la da ngay ubbiku kon il faut nga kon ndekete ñi dégg si ni kon képp ku xam si amul fat ko amagoon ndimbalal yàlla kon képp ku munti doon boo nee am nga ndimbalal yàlla te amoo fat ko amagoon ndimbalal yàlla te képp koo xam si amoo fat ko duggagoo si diine ji te ku am duggagoo si diine ji yaddu ko loon fii di laay am faajam fasab bi xam ne rab nga ñi taxaw def kuréel di sant seen boroom kon képp ku naan yaa ngi sant yàlla taamoo koo fat ko sant ko du dëgg kon sang ñaan moo def si ñun loo xam si moom nañ war a sant yàlla bi mu sàkkee ruu yi sang ñaan nee na aay bi njëkk a wàcc alxuraan ñi ñaa ngi koy jin iqra bismi rabbika sang ñaan nee na du iqra bismi rabbika nee na alastu bi rabbikum xaalu balaa nee na loolu njëkk a wàcc alxuraan dafa su ruu yi la kon yàlla bi mu ñu sàkkee lim ñu njëkk a xamal mooy boppam li tax sang ñaan ñi mu yar ñi yéeme mooy Sëriñ Tuubaa dafa ni sunu boroom xamal na ma lu jiitu muy bind aadama waaye sang ñaan bi ñu gindee ñun xam na ni sunu boroom xamal nañu tamit lu jiitu muy bind aadama waaye sang ñaan moo ñu fa àggale ndax alastu bi rabbikum xaalu balaa man ba nu yàlla di xamal ndax du ma seen boroom ba pare def su ñun xam koo xam nan koy tontu ko ah kay yaay sunu boroom sang ñaan nee na bis boobu la xam yàlla feeñ kon bis boobu ba ñuy xam yàlla boobu ruu moo amoon asamaan amul suuf amul kon aadama amul woon kon sunu boroom xamaloon nañu lu jiitu muy bind aadama ñun waaye sang ñaan moo ñu ci gindi yàlla boppam la laaj mu yónni waat Seydina Mohamed wàccee waat ci moom ne ko iqra bismi rabbika jàngat sa turu boroom te nettali na ni yàlla moo ni laa ilaha illallah mooy turam te moom mooy moom laa ilaha illallah mooy sama tur man maay moom moo di man kon yonent bi nu ko nee jàngal sa tur boroom lan nan ko war a jàngaloo laa ilaha illallah nan ko doon jàngaloo ngir mu dox ci waaye boo faatoo liñ lay njëkk laaj ci bàmmeel mooy lan ay na man rabbuka kan mooy sa boroom bu fekkul woon nga gis fii sa boroom boo deewee bu na nekku sa boroom doo ko tontu xamul tax doo ko tontu ndax yàlla moom mi nga xamee ni si moo bind moo ni ku gumba fii àllaaxira da nga fay gumba ndax da ngaa bàyyi yoon bi moo tax ma ni ku gisul fii yàlla boo deewee doo gis bul sax xalaat gis ko ndax da ngaa gumba woon fii kon boo deewee da ngay gumba ndax yàlla moo ni ku gumba fii da nga gumba àllaaxira ndax da ngaa bàyyi yoon bi kon boo xoolee ba gumba fii gisoo fii yàlla boo deewee bu fa xalaat a gis yàlla kon ku gisul fii yàlla bu duggee si barab mu la ana man rabbuka doo ko gis man rabbuka man nabiyuka ñu ne mooy lan mooy sa yonent gars yi day jàpp mooy kin la boole loon wala seen naa Muhammad déedéet nabiyu mooy loo xam si dañ la koo sol mi ngi jóge si baatu nubuwatu lu nga sol la man nabiyuka mooy ana lan nga soloo lan la sol lan la mooy man nabiyuka lan sol nag sang ñaan moo ko sol si ñun man diiniyuka mooy lan mooy sa diine
man kitaab yu ka nag bëri na ñoo xam ni nee nan man kitaab yu ka bu la ko laajee mooy lan mooy sa téere danga naan alxuraanul karim ma ne yaa ngi tooñ alxuraan karim bii du sa téere bindoo ko yàllaa ko bind ka man kitaab yu ka boo xamul sa téere fii boo deewee si bàmmeel bu la laajee lan mooy sa téere doo ko tontu ndax xamul tax li koy dëggal ban aay moo koy dëggal mooy alxuraan bi ngay dund dafa ne la iqra kitaaba kafaa bi nafsika jàngal yow sa téere bi nekk si yow kon kay ku ne am nga téere ndax yàlla moo ne la iqra jàngal kitaabaka sa téere bi nafsika bi nga xam ne moo nekk si yow kon ku dee bu la ne man kitaab yu ka nga naan alxuraan karim loolu téere yàlla la man kitaab yu ka dan lan mooy sa téere ban téere nan la laaj ci bàmmeel mooy téere bi nga xam bi ngay dund la yàlla ni jàngal sa téere bi nekk ci yow bu fekkee mokkaloo ko fii dajewoo ak sang ñaan mu jàngal la sa téere mun la ne man kitaab yu ko doo tontu nit la nan lay seedaloo baat seede yi nit munul seede lu mu gisul ndax wa maa shahidnaa illaa maa alimnaa bu ko seede mukk loolu la ngay seede nanga koo xam bëri na si ñoo xam si nag ñoom ñeeneen ay murid nan waaye gis yàlla dañ koo weddi wala am ay murid nan waaye xam na ni Cheikh Moussa li muy woote dëgg la waaye lii seen problème mooy bàyyi seen sëriñ ñëw wuy si sang ñaan te xamuñu ni loolu ku ko def ku ne royo Cheikh Rafal premier ponk bi ni royo Cheikh Rafal mooy am fulay bàyyi sëriñ bu la xamul yàlla da wuy si sëriñ bu la xamal yàlla loolu si roy Cheikh Rafal la bokk ku ko deful royo goo Cheikh Rafal lan mooy jéegoom mi njëkk si jéego yi di wër sëriñ si mais amoon na fulla goo xam si sëriñ bu ko xamul yàlla da lay fi bàyyi di topp ba dajeeg sëriñ Touba mu doog ko nangul sëriñ Touba waaye ñëwul rek ñëw na ko yaay sa borom waaye daa ñëwul laaj ko yàlla ba mu won ko ba pare kon yow mi ni murid nga te ni waaw sang ñaan waa këram yi li ñuy wax dëgg la waaye man du ma bàyyi sama sëriñ bii kon yow royo te ni yow Cheikh Rafal ngay royoo Cheikh Rafal na Cheikh Rafal daa bàyyi sëriñam ñëw wuy si sëriñ Touba Xaadimu Rasuul loolu moo beneen bi si topp mooy am na si ñoo xam ne si jàpp nañ ni képp koo xam si santoo Mbàkke wala santoo Faal wala santoo Si wala santoo Aydara war noo yaakaar ci yow xam-xam bi man yi wax ni Serigne Touba li mu yor bu doon sant Mbàkke moo ko jox comme Maam Mor Anta Sali mooy moom màggal gi waaye Serigne Touba du moom màggal gi ndax Maam Mor Anta Sali mooy waajuru Serigne Touba te moo ko njëkk sant Mbàkke bu doon loolu kon bu nuy wuy ji màggal du wuy ji Serigne Touba Maam Mor Anta Sali nuy wuy ji màggal gi ndax ba muy sant Mbàkke Serigne Touba santagul Mbàkke ndax mooy waajuram kon sant Mbàkke yi mayu ko lim yor bu doon sant Mbàkke moo koy joxe kon Maam Mor Jaara mook Serigne Touba ñoo bokk way jur bu góor ak bu jigéen te moo ko mag Maam Mor Jaara moo mag Serigne Touba si saayir kon màggal gi Serigne Touba du si ëppale Maam Mor Jaara kon du sant ba tey du askan du sant du askan du xeet waaye képp ki nga xamee si li Cheikh Moussa Ba wax saak ni jaayante sunu engagement la xam nga Cheikh Rafal dafa ni yoonu murit bii ñàkk ak ñukki moo fi jariñ jaam wala waxu lool ñàkk ak ñukki Cheikh Rafal foofu aaya yàlla la wax mooy aaya bi Cheikh Famara doon leeral sànq mooy hal adullukum ala tijaarati tunjikum min azabin alimin ndax man yàlla duma leen tegtal jaayante bi nga xamante si bu ngeen ko jaayantee mooy tax ngeen mucc si mugal bu tar bii buy may mugale waa kii bind àjjana bind safara di mugale nii la kaay ma wax la loo xam boo ko defee du ma la mugal loo war a def moo tax ma ni képp ku nangu te jaayante mucc koo si mugalu yàllaa ko wax waxuñu ko mu ni tuuminu billaahi mooy nga gëm yàlla ba pare war suuli ak yonentam bi watu jaay duuna te ngeen jaayante fii sabilillahi si yoonu yàlla bi am waalikum seen alal wan fusukum ak seen bopp du yàllaa ñu ko sant mooy lan mooy waxtu buñ la laajee sa alal si yoonu yàlla nga joxe ko waxtu buñ soxlaa sa jëmm ji comme sanga ñaar ni mu soxlaa suñ jëmm ji fii ñu ñëw fii jaayante si yoonu yàlla suñ jëmm ji ñëw indi ko xam nga lu si teg zalikum xeyrul lakum in kuntum ta'lamuna loolu may li gën si yéen mu ne in kuntum ndem nekk ngeen ta'lamuna waaye xam yi te pourtant aay bi daganal wut wasila aay boobu moo daganal jaayante keroog
nga nangoo ni da ngaa war a wut wasila bis booba nga war a nangu ni ka ngay wasila ba ngay wuti jaayante moo fa am xamul tax nan seetantal aay bi yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi al wasilati wa jaahidoo la wax fii sabilillahi da nga jaayante ak moom wala déet kon bis bi nga nangoo ni da ngaa war a wuti wasila bis boobu nga war a nangu ni yow da ngaa war a jaayante ji dem wuti wasila ba ngay wuti wa jaahidoo da ngaa war a jaayante ak moom fii sabilillahi si yoonu yàlla bi sabilillahi nag kenn amul ndigalu di fa woote te woote woo ko ci gis yàlla xam nga lu ko waral ba tey alxuraan laay wax alxuraan moo ni qul hazihi sabili ad'uni ilallah ala basiratin ana wa man tabani moo ni qul waxal hazihi li ngay woote nii sabili ab yoon la ad'uni ilallah da nga leen wax topp leen ma jëm ci yàlla ala basiratin ci gis-gis kon kenn warta woote ci yoonu yàlla te woote woo ko ci gis-gis mu ne ana wa man tabani man ak képp koo xam ci topp nga ma wa subhanallaahi moo tax boo gisee yàlla pare da ngaa war a dox ci sellal wa subhanallaahi da nga sellal wa ma ana mina mushrikina ndax bokkootuma ci ñuy bokkaale sanga ñaan nag képp koo xam da nga koo jublu li sanga ñaan ni Cheikh Moussa daf maa wan si rayaan ñi képp ki nga xam ne dugg nga sama kuréel boo génnee rek da ngay dee bu la reyee ba pare da lay aj ba ci kaw loolu naka gars yi bàyyi xel bu wér léegi nag dafa am constat bu ma def ci pays bi boo xam dama noonu danaa ko wax mooy damaa gis ñoo xam ci rikkiku nan weddi nan pays bi di weddi xam-xam bi te ñi ngi doon jaayante dàquma leen woon a jaayante ñi ngi doon jaayante ñi ngi doon jooy naan danoo bëgg sàng ñaan suba ngoon guddee bëccëg jàppoon na ni ñoom rek a gëm sàng ñaan bu dee xam-xam la ëpp ma leen ko woon maarifa bi nii mënoon nag ma see yeew ba pare xëy suba di weddi sàng ñaan di weddi xam-xamu sàng ñaan di weddi waa kër Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru kon nan xam nan xool fan la paan bi ne xam nga fan la paan bi ne mooy ngëm-ngëmoo dëgguwul woon ngëm gaa dëgguwul woon sàng ñaan ku ko bàyyi sa ngëm dëgguwul xam nga am na yoo xam ci man ki gën a ñàkk chance aarif bi gën a ñàkk fayda xam nga mooy kan mooy ki am nee na bàyyi na sangam ni ko lu tax nga bàyyi ko mu ni parce que moo def lii xanaa gisoo yàlla sang bi woon la yàlla nga gis yàlla fépp yàlla bi nga gis fépp moon la faalu li maa yuridu man yàlla lu ma neex laay def yow nga ne yaa ngi gis yàlla fépp yàlla feeñ def fa jër waxuma la sang bi waaye sax waroo gis benn jëmm jëf dara nga di ko critiquer waxal ma la sang bi ndax faalu li maa yuridu si naa ma cos na sànq lool ni am na ñu naa xam ne nee nan dañuy bañ naan sang bi yàlla la wala gis naa sang bi yàlla pourtant yàlla waxuma la sang bi mais yàlla si boppam moom moo ni rusul feeñal boppam ci yoo yi ni nga xam dañ koy pomp di ko rey boo demee sourate Baqara ay 26 yàlla moo fa wax ni inna allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha mu ne man yàlla rusuma sax misaal sama bopp si bépp mbir moo xam yoo la wala la gën a tuuti yoo boobu yàlla ne rus faa feeñal boppam yàlla kay fu mu rus ta feeñ kay bu rus ta feeñ ci yoo ndax dana rus a feeñ si sanga ñaan ba naan sanga ñaan yàlla la yàlla ne rusuma feeñ ci yoo lu tax muy rus a feeñ si sanga ñaan ba naan ko sanga ñaan yàlla la yàlla ni fa ama lazina amono ñi gëm loolu fa yàlla mun a dañuy xam ni annahu loolu may wax xaqu dëgg la min rabbihim bu jigee seen borom waaye nag wa ama lazina kafaru mu ne ñi nga xam ne gëmuñu loolu dañ koo weddi fa yaquluuna maza aradala bi azam masalan danaan naka nga mën a xoole lii di ci feeñal yàlla naka nga mën a misaale ci lii yàlla ne yudili bii kasiran wa yadi bii kasiran wa maa yudil bii ilal faasixina mu ne lu ëpp si nit ñi dañuy réer lu ëpp nit dañuy gindi ko waaye bu réer ma nga réer naa fekk ya Allah ne se gêne point de citer un exemple n'importe quoi un moustique ou quoi que ce soit au-dessus. Quant aux croyants, ils savent bien qu'il s'agit de la vérité venant de la part de leur Seigneur. Quant aux infidèles, ils se demandent quand vous lui dites Allah par un tel exemple. Par cela, nombreux sont ceux qu'il égare et nombreux sont ceux qu'il guide. Mais il n'égare par cela que les pervers. Kon nag jërëjëf sang ñaan jërëjëf sang ñaan. jërëjëf Cheikh Moussa macha Allah. Niane TV, votre nouvelle chaîne de télévision. Ñu ñaan bés abonné activer cloche de notification bi aimé vidéo bi ñu lay ñaan ngeen aimé ko partagé ko ci yàlla ba beneen vidéo bu am incha allah ngeen jot ci képp ku ñu soxla rek mën nga ñu woo si ñaari numéro yi ak